xamal ni bis bii ñun ñëpp ñoo ko bokk askanu Kam Jaaji yéen ñi ñëpp ci ngeen bokk xam ko ak bañ koo xamal yam waaye dama bëgg fu ma taxaw rek daayira bi taxaw sama wet xam ne noo bokk bis bi bu ngeen ñëwul woon nii kenn ko danaa la woo téléphone danaa ko wax ci groupe bi ñëpp dégg ko xam ni yéen rek la am tey yéen a may sagalit nag barki dem biñ ma joxee ab kii ca ngaay juróom benn auto départ fii ànd ak man yow mi yaa jiite dëkk délégation ba te ba ma demee réyal nañ ma lool ci sama askan la muy loo xam ne dañ ma koo jox la ma fa def kenn def ko fa te loolu bu ma ko mënee yàlla ak seen jëmm tax fii itam lépp lu ma fa am rek maa yéene ko bokk maa ngi ñaan daal kenn ku ne na ko jottali ku mën a noonu danaa ko wax ci groupe bi bu subaa fu ma fa taxaw na fa sama bokk taxaw jërëjëf Pape Lamba Alaaji yow mani Alaaji Mandiaye yow foo nekk danañ fa taxaw ndaxte yow yaa ñu magal ci daayira bi doo mosoo fii ñu toll bu la neexoon comme li ma lay wax toujours buñ la gisee suñu xol day dal kon nag boo xewlee ñun bu soobee yàlla daayira bépp dana teew incha allah loolu rek laa ci doon bàyyi laa ko seet. nit du fayu lum leblewul yow lu la nit di defar rek da lay fay bor ci sa taxawaay ci sa itte ci sa yëg ak fonk doomu aadama lu la nit defar rek da lay fay kon nag dañu ñaan yàlla guddal fan wi yàlla dolli barke yokk say ngëneel te nga yeggaleeg sa sago gi yow mag mu ni sagoo nga askanu ràbb gi sunu sag nga fu nu taxaw yaa nga fa lu nu soxla kenn du la njëkk a jóg kon nag boo xewlee force nga gis say bokk jërëjëf loolu laa man waxoon naa léegi sax waaw bis bi lii ma Alaaji Mandiaye am mérito na ko léegi nii rek bi may wax maa ngi àttu fii bi nu joxee man waxoon naa sax dañuy waxaat rek waaye lii ñëpp ci kontaan yow yaay sunu mag yàgg nga noo jiite Belgique jaag lépp wax naa ko bi nuy wax fii yow moom lu yàgg dëgg la yow légal Fall Cheikh Ngabou ñun ñi yéen a nu yar waaw fu ne ànd nañ fa ak yow kon nag bis bii nga yor mérito nga ko dañ lay ñaanal nag yàlla guddal sa fan nga yàgg koo woote waa Kan Jaaji gi jël la teg ci yàlla na nga fi yàgg koo woote kenn ànd koog ñëpp jërëjëf. kàlla yal na ànd bi yàgg di ñaanal Alaaji Mandiaye yal na ko yàlla bàyyi ci kanamu njabootam ak mbooloo mu julit boo nee mbooloo mu julit bàyyi woo kenn bàyyi kooki soxnaam nu sokkorloo fi ne asamaan ak suuf ak mbooloo mu julit Alaaji baax na ba mu dalee def ci man lu baax yàgg na bëgg jarbaatam lu muy wax nag jarbaatam la koy baxal te yàlla tax kon loolu man su ma doyul dara dootuma doy yal na yàlla yàggal ànd bi bàyyi kooki soxnaam ci barke Seydina Mohamed ak mbooloo mu julit nu bokk ak julit yëpp. nuyu di la sant Ajaratu Ngoone Seck mi moo yónnee ci yow di la gërëm di la sant di la ñaanal gudd gu fan ak wér ak sutura ci barke Xaadim Rasul yàlla na la ko yàlla defal ndax nee na danga ko yoroon doomam ngeen ànd bu yàgg nga yoral ko doomam suturaal ko sagal ko te yéeneem àggul ci yow xëy na loolu la yàlla dogaloon nga yoral ko doomam nag yiiral ko sàkkal ko jom nag ba mu am jom mu bëgg la lool nag doomam yama loolu baayam ak kenn te doom ju mu amit dafa bëgg mu bëgg baayam waaw mu lay sant di la gërëm yaag Ajaratu Penda Naar ak tantam Aysa mi taxaw ak i bàjjanam ak sata magam ñu mu bokkal baay nag nee na lam la waxoon rek ci la nekk doon sa baay faal rek nee na nga ñaanal ko wér ak gudd gu fan ak sutura muy liggéey addiya rek di la ko indil waaye xoolul dara addiya daal la wax ni moom lay liggéey di la ko indil yàlla na ko yàlla may wér may la ko te yàlla rafetal ànd bi yàggal ànd bi lii nag da koo bett rek waaye yéeneem ëpp na lii ci yow yàlla na yàlla àggale lépp nag ci barke Xaadim Rasuul waaw incha allah waaw nee na ñeenti bool yi moo la ko dimbalee ci beñe bi ñeenti junni yi moo ko yeesale ak njébbalam ci yow day jóg jébbalu
ndax amin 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 ndax kay alaaji 81 lu ne def nga ko cekkeen nga lang fa teraanga bu ne nga def ko kon yow suñu digganteeg yow dañuy ñaan ñu yàlla ba àjjana rek lii rek la ci yàlla namoon yal na la yàlla may gudd gu fan ak wér mi ngi sant Penda Naar bu baax nag ndax yoral na ko doomam yiiral na ko ko jàngal na ko ngor jàngal na ko jom jërëjëf Guèye yal na yàlla guddal sa fan bàyyi laa say doom di nuyu di leen siyaare tey sant di la gërëm di gërëmaat soxna Penda Naar Ngoné Seck moo fi indi teraanga ji daa fekk ngay julli ñu ne nan xaar ba nga ñëw ñu wan la ko xam ne lépp yow yaa fi jiitu ba yàlla dogal mu fekk la fi yàlla weddi lépp di rafet ay sa mii ñëw topp sa gannaaw moom it yàlla dogal mu dellusiwaat ci samay loxo kon yal na yàlla dolli xéewal yokk sutura si tey teraanga fii ci kër gi ku ne xam ne Ndeye Sène lu xew ci kër gi kenn du ko ci man kon loolu lu rëy rëy la tey wax dëgg yàlla diggante bi yàggul waaye maa ngi ci juróom-ñaari complet yoo xam ne yaa ma ko jox ba ci lii ma sol yaa ma ko jox te diggante bi yàggul nag Matar Mbay mii sedd naa ko ci Pël Ngaay do mii sedd naa ko ci maam Balla sa taawu ndey sedd naa ko ci ma jëyi Mbay mii danaa ko ci sedd muy juróom-ñaari complet bii moom ci la bokk te ñëpp nee nañ ma daan naa te demaguma kon nag lii bu amee nga def teraanga day nii li nga wax ni Rousseau daagu cekkeen dafa am dëj bu fa amoon ma ñëw Njaase Mbay ni ma kër gii de Rousseau fee daagu waaye leer na ma Rousseau ma faa daagu te it mbiggante bi yàlla dogal na lii am waaye dara mus see ñaaw Ndeye Sène fii la ne woon bañ na ko ba yaay booy lay wax Penda Naar mu yor ko yorin bu rafet te it man bëgg naa doom ba képp ku ci deful lu jaarul rek danaa ko defante yow waaye musu koo def musu koo wax fu mu nekk ma nga ca gannaaw Aysa mii ñëw jaar yooyu tànk dana seqanteeg Ndeye Sène loo xam sax man duma ko yëg boole ci ak njaboot tamit ndax ñee ca àll ba tey amu ci kenn kuy toog semaine te Ndeye Sène woowu la waxtaane yow xamal ni ñoom ñëpp benn lañu kon nag noo ngi sant di gërëm di xamal ni Ndeye Sène ci boppam rakkam yi ak magam yi ñëpp gërëm nañu ndax kenn ku ne teraanga bu am def na fa lu mel nii te loolu yaakaar naa ni sëfi sama rakk ji topp ci man am na lu mu ci xam damaa bëgg nga dox ci loolu ba noppi ma dallu tuuti te jox ma ndox moo door a continuer wala nga jox Penda Naar bu jëre wallaay loolu nga wax jaalu ko ba dëgg la waaye Penda mii nga xam ni mooy sama mag dama ko daa wax yaay sama ndey ndax fa nga ma féete foofa la ma féete bala maa wax dara daa wax moom ba pare am ñaanal rek gi yàlla guddal sa fan te wéral say cër ndax yow sa mbir nii rek la war a demee sa mbir nii rek la war a demee alaaw la cat di def katu lu baax koo àndal ji nga ko teraanga def nga ci moom lu baax kon yow Guèye sa bis nii rek la war a mën a mel waaw ko am nag kon sens yow mérite la yow lu la waay defee rek Guèye du sens yow mérite la kon yal na yàlla guddal fan wi ca yàlla wéral te bi yàlla yàggal sa taxawaay ci sunu kanam jërëjëf. waaw ñu dégloo tuuti rek ma ni ñu dégloo tuuti ñu dégloo tuuti rek bu la ko may doon xam ne ñu ko njabootam ak dégloo nekk ca àll ba tey sama soxla rek lay xaar bañ na ko ba fu mu toog dama naan papa ban problème nga am ma ne ko problème nangam te musuma ko wax lu mu gànt musuma ko wax lu mu gànt ba lii nga xam ni moo amit dama ko ne nangam ngay joxe
ni Ndey Seen nangam ngay joxe ni Penda mu ndaw seen rakk jee ci biir nangam ngay joxe ñoom ñëpp kenn ku ne da koo def ba def ci lu ëpp loolu kon nag bu dee seen mag jëkk leen ci àll ba ñu dem ba fekk ko fa ba man lii tey yal na yàlla yokk taxawaay bi tey lii lépp seen liggéeya yow yaa jëkk ci kër gi bi ngay ñëw ci kër gi dara newu fi ba yàlla defal lii tey ba nu jóge fii ba am kër bi ca Touba kon loolu wax dëgg yàlla ak cant la tey ku yokk xam nga ku wàññi ko xam nga kii nga xam ne fii la nekkoon ba yàlla dogal nga yóbbu ko Touba mu nekk fa nekk mu rafet ànd ñëpp nag bañ na ko ba njabootu Penda Naar gii lu xew moom la ñuy jiital kon loolu rafet na yëf yi nag dama bëgg faaloo sama rakk ji am na lu mu ci war a sata mii nga xam noo bokk baay am na lu mu ci wax. xam nga da ngaa laa bi sax di sant sa njaboot di sant say soxna waaye yow mi yaa jara sant Demba Diallo kenn gënu la sama impaan ji baax ji waxoon maa da sàmb ni sama càmmiñ lu baax li ab dafa koy wax ay Diallo ku ma da ngaa baax nit nag su baaxee ak njabootam dañ koy wuti ay soxnaam dañ koy wuti ku mbokkal da koy wuti ñun daal liñ lay ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram sa jeeg yi nag nii rek lan mën a mel sa njaboot gi nii la mel boo juddoo ci ku baax il faut que da ngay baax waaye Diallo ku ma yow koo sant rek yow lan war a sant jërëjëf Demba Diallo man de maa ngi lay sant bu baax yàlla na nga gudd fan ak wér gi yaram yàlla defal la ko defal ko sa njaboot ci kàttu yàlla ak yonte bi yëgul waaye Diallo ku ma wax nañ loo yëgul ci mbokk gi ak jikko yi bi ñu sante yàlla sant Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant waajur yi waral lii nag dama ne noon tubaarkàlla nu neex a def boo fekkee sa waajur xàllaloo yoon tali la da ngay nongi rek kam njaaje gi lu tubaarkàlla nu mu mel sunu waajur yaa ngeen tànnoon bis bii nag di ko def Ibra Lo mbaax ma jiite ko ak ngañ bu ak magay ñang ñoom Diallo Kumba ak yow dañu lay ñeewante waaye nag daan la ñaanal fan bu gudd ànd ak sutura nga yàgg ko yor lool am ko santaayu ànd ak jàmm ak wér yu amul ordonnance ñooña dem àjjana nga jël ko diggante daaw ak ren tubaarkàlla kenn ku ne kontaan na damaa wax léegi mën nga ko yor ci mbokk gi mën nga ko yor ci jikko ji bu doon ko mag maam tey mag kon askan wi mbokk yaa ciy mag ma jigéen baakaray sa maam te moom mag ci askanu kër saxa baana kon yaa ciy mag tubaarkàlla na nga ubbil nu sa bopp sa baay bàjjan bu baax ba ca àjjana bëggoon la lool li nga ni moo Kumba Song ma ak Mbay Sekk looloo am de ak Youssou Ndiaye ñoo am de ginnaaw ñooñu sa rakk yi tubaarkàlla ak sa soxna yi sa njaboot gi yemale wul la woon nag kenn ku yàlla bind yemale woo leen nag kenn ku yàlla bind Sofi Gor see dama ko wax waaye Sofi yaa baax amoo lu benn wàccu noog moom ndax xam suñu bëgg ak yow sata lu mu am ci Mandiaye jox nañu ko ndax xam sunu xol ak Mandiaye ak xolu Mandiaye ak noonu te ku ne xam na ne Seck bëgg nga ko de waaye nëbb nga sa bokk gépp waaye yàlla nañu yàgg ak Demba Diallo mii Penda nag noo bokk nde te tubaarkàlla saa defa ku ñëw sa kër danga koy defar ah ay sa mii noo ko jur te man dama yaakaar ne man jabar joo man la féeteel man mii ndax xam nga li tax muy féeteeg man Youssou ak man cër bu mu jox Youssou jox na ma ko ndax maa nekk ak Youssou nee naa ko Ndakaaru bu la neexoon kër gu la neex fanaan ba Youssou di dund musta fanaan fenn bi Youssou demee bar sàq ak léegi mosoo fanaan fenn Diallo ci yëguma ko bu yendu àll sax damay xamante ne tey duma fi yendu ngoone nag tubaarkàlla ngoone fa la ndey seen raame man li ma ni koo am man nga ko jox man maa xam loolu tubaarkàlla am jeg gi amuñu defet suñu ñëwee fii ñu di bengee suñu demee Touba ay sa yëkk di indi barki démb ngoone mi dafa indi ñetti mbubb ñëw jox ñu ko te lépp Diallo yàlla ak sa jëmma sama njaboot gii ma yor jur koog Youssou nga xam ne bu ma ko jur woon Youssou ngay seen jaay ngay seen baay di seen jaay ñoo la gën a sa bakkan kon Demba ak Diallo ñu ngi jëlee ñaanal fan bu gudd ànd ak sutura kam jaaje gi ñu la jox nga xam ne may sa jaarale ga màgg baax ñu jox ko saxa baana njoogu demb muy góor mu taawloo ca kii may Fatim saxa soxna saxa awañang saxa xaaj saxa ñoo ngi ñaan noonu sa maam ya amee woon te di ko ànd ba nga ni yàlla na sa fan gudd ak mbooloo mu jullit ñi dem bar sàq yàlla na yàlla yokk seenug leer ñi fi ne yàlla nañ gudd fan ca wér jëy mii nag
sunu ñaari maama bokk baay mooy moom kilifa gi yow tey taxaw nga fi sa taxaw. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. ñaari baan ko waxee laa koy jóg waaye nag jërëjëf Dieng ndax kii def lu baax ku ko wax la bëgg waaye yow kenn gënu la yow mi ko wax ndax ni mu fonke baayam la fonke doomi baayam fonke leen ko pour dara lu mu am rek tax na koy doomi baayam baa mu bokk ak ñoom ak ndeyam ak samay mbokk yemalu ko fii rek ak koy ñaanal gudd fan ak wér. waaw mbokki taalibe yi mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare te bëgg cee wax rek ay kàddu yu néew rek ci wàllu gi nag mi ngi jëm ci Alaaji Mandiaye mi nga xam ne moo woote xew bi muy tuur bi mu woote ko fii ci Louga ñun nag liñ xam ci Alaaji Mandiaye mooy premièrement taalibe la ba ca topp itam wax dëgg yàlla ku rafetu xol la man nag li nga xam ne nii moom laa mën a wax ci ñi nga xam ne ñëw nañ képp ku fi ñëw war nga sant yàlla parce que nit koo xam ne nii Alaaji Mandiaye bi nga xam ne nii sëñ Mourtala Mbacke la daan àndal bu ñëwee Espagne mu ànd ak moom wër Espagne Italie fu mu dem Portugal ànd ak moom jege ko sës ci moom rëkk nga xam ne fu ñu dem moo fay ne ànd ak moom ci ndigalal sëñ Mourtala kooku ba am ngërëmam dellu si waat bi sëñ bi jóge itam sëñ Mamor noonu lay def ak moom bu ñëwee mu ànd ak moom Espagne Italie comme ni ma ko waxee rek Europe gépp dañ koy ànd di ko wër ba ñoom ñëpp mu am seen ngërëm kon képp ku fi ñëw war nga sant yàlla bu baax ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ba pare sant ko te xam ne fii da nga fi jëlee xéwal da nga fi jëlee ndimbal da nga fi jëlee yërmande da nga fi amee tawfeex joo xam ne nii boo fi ñëwuloon doo ko am. Mourtala Mbacke kooku góor yàlla la képp ku dem ba ràññe la ngay ànd ak moom di tukki di dem fu nekk sës yi moom rëkk mu di la déglu ngay wax kooku du caaxaan kon daal li ma mën a xam mooy nañ képp ku fi teew muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ak foo mën a jóge war ngaa sant yàlla te xam ne Alaaji Mandiaye mi nga ñëw ci moom yéene na la xéwal bëggal na la jàmm bëggal na la yiw bëggal na la njéggal ndax wax dëgg yàlla itam loolu yombul kon moom ñu ngi koy ñaanal daal bis bii lim ci bëgg lépp mu am ko ba képp ku fi teewoon sax barke bi rogaat ci yow ba boo fi jógee da nga gis yokkute goo xam ne ak wér goo xam ne nii dana la wóor ne la nii ñëwoon nga ci taalibeeb sëñ Mourtala Mbacke moo xam ne nii da ngaa dikkoon ci bisam man nag loolu rek laa ciy wax Ibra Gueye mais gis nga ko ñi fi ñëw caaxaan taxu leen a jóg ma nga jóge Jurbel ñi ci def Touba ñi ci def fu ne loolu am na loo xam ne nii ku ko def daa am lu tax muy Alaaji Mandiaye mii loolu moo tax waaye xam nga ni bu doon nitug leneen la kon doo fi gis kenn wala du leen jaral jóg waaye moom ci boppam dafa liggéeyal daal waaju baax muy sëñ Mourtala Mbacke kon daal moom ku fi ñëw am nga lu baax te ne la wóor ne na nga rafet njort. xam ni yaay soo wéetal Touba nga jóge lakk sa essence ñëw ngir yàlla ak sama jëmm te loolu bis bu ne yaa nga ca bañoo ko ba ku ma gis Touba gis la ngay sama rak di sama wéetal kii bàyyi ma ko yëkka teg sama loxo ni ma saraka ngi noonu muy Ibra Gueye bàyyi caat bu ma nekkee Forteventura yàlla ak moom fa téye ak jëmmam mu def ngumba lu rëy loo xam ne àdduna bépp dañ koy coow ban ca jógee dama ko woo fii ni ko damaa bëggoon la nga def ngumba nga def ko ba tey ma ngi nii ak laxasaay ngi teg ko benn yoon bu doon organisé kon baay bi daan yal na yàlla yokk taxawaay bi yaayam sama sang la nu boole ci bokk bàyyi ci Modou Faye waaye nag it maas am cër bu mu am ci sama diggante maa ngi loo xam ne fii lu fi xew moo ciy jëkk bu dee màggal Touba wërsëg ba ciy jëkk bu dee fii noonu njaboot gépp doon benn kon yal na yàlla du yokk si xéewal yi bàyyi daal. maa ngi sant yàlla sant yonent bi di sunu ndey yu baaxee di sant sama papa Doudou Gueye yàlla na yaxam sedd di ci teg sama yaa warak yàlla na seen yax sedd di ci teg sama yaay ñaaña di ci teg sama yaay tubaarkàlla Mandiaye mii day taaw laaw la cat bëgg rakam yi faaloo mii ma dendal jox na ko turandoo bi muy tuddee sata mii turandoo sata xale bu tuuti la man mii maa uuf xale bi maa uuf sata ñu naan ma ana turandoo ñu ne turandoo waa ngi nii te Mandiaye boobu mënoon na koo xeeb waaye dafa
waaye day lii rek la doon ñeewante rek ndax xam sa bopp xam nga ne. gardien bi daal di am nañu liggéey ci biir. ñu toog ba mu jëlee islam. il faut que am na jëlee ci contrôle ci suñu sàmm ci suñu liggéey. kon ñu ngi nii. ci la ñu ñëwaat suuf bi ñu rek. waaw li ma la bëgg a wax rek mooy lii yëpp jarul ko ci yow. yow buñ xamul ci yow. wala ñu ko xam. soxla ñu la. ñun ñooy jàppal suñu bopp. bés bu ñu falaax falaaxee wax ñu nii rek pour ñu toog pour dégg dañuy gisal suñu bopp bu ma jàpp. boo àndee ñun dañ ko jërëm. loolu waa weesu na di ànd ak ay ay yoo xam ne bu bëgg. waaye seen bopp la bu la neexee nga bañ a ànd ak ay sàmm su la bali comme ñoom. parce que day nekk day mën daan def lay def. saa yu sonn nga di ko wax toogal. kon am na lu mu bëgg am na lu mu am. waa def am na lu ko yooyu. def na dara. loolu ñu koy wax loolu boo tax ñaar yi mu ngi kooku mu woon ak moom yàlla xam na ne bis ma waxee ba ci développé soo wax ma ne kay la su mën na sàmm te waxoon naa ko ne ko ci samedi waa samedi laa commencé woon bàyyi ko wax yëpp de xam naa ne sëñ dana gi waaye du kenn may jëf dana ndaw muy wax ànd ak sëñ dana loolu kay ñun mën nañu yokk loolu kon daal yéen bi nga xam ne njaboot bi daal moom mii daal moo liggéeyee ko waaw salaam sunu xol sedd na sunu xarit dal na kontaan nañu lool ndax lii rek la ndax nit boo ko yaakaaree àdduna ak àllaaxira war na la ko wan fi ba mu sëdd waaye ku xool lii xam ne ñaan bi ma ñaan la na moom sama naaw li ñëpp day xam ne lii am fii waxuma sax waaye dugg dégg mu si amul fenn fu mu mos a am jàng ci woo sa naaw leen ni leen mi ngi ñëw seet si ko def loo xam daan si nañu koñ ba koñ ñi ne ci kër yi ak ñi ne ci mbedd mi ñëpp paas la moom daal sëñ bi daal mbir mi kenn mën na ko nekk waaye nag ñu xam ne suñu sant bu baax la seet wax tollaa te ñu niyaa bi def bu mu duggee sa nopp rek laa xam lu nga ci bëgg a def laa ko def naa ci ba def ba kaw sama ñam parce que seet moom solo yal nañu fi yàgg ci ba mooy soxna si tànn naa bi nii soxna ay sa jàng nii mën ngaa kii noonu ba ngay kii rek taal solo tawal tawal mu jox la si indil ko seen kon Mbacke ñaan nga nangu na ñaan nga rek laa soxla woon moo tax bugguma doon di tranché ndax xam naa ne bu ma la ko boo ñëwul di da nga yàq loolu lañ laa ci ragaloon moo tax bokkuma la ko te xam ni wéeroo xam ni sonn nga xam ni soxla yi bari na waaye ñun suñu xol seet na suñu xel dal na sa waajur bu baax ma waa di ngi jolaan ñëw saal bi ci biir fa la nekkoon bu ñëwee foofu la daan dal soxna si